Xadim déglooti leen tey ji ma sulli fi xikama bismillahi barkeb Seyxina Xadim déglooti leen tey ji ma sulli fi xikama tey ji ma way fi góor ga den ma yomba jommal fa gaaña del si yen ni yan ba amul moroom wër na del ni bépp borom Tuuba matam gi dañ na kapp borom Tuuba mbiram yi yem na ñépp sa xol bi man tooy na ci Bamba xepp ku koy limaat le gaaña way ku bew la kuy tudd kenn tudd daam ku réew la ku koy limaat le gaaña way ku bew la kuy tudd kenn tudd daam ku réew la borom Tuuba du wër du na du jàpp di bàyyi Bamba moo jëriñ jam ñépp nafaani wa biyan yanfa'ul wara wala yaqaada bin nabi suwara mu wax ni yàlla buur bi jël na ak dundam booleeg dundam muy jenn waxti mata xama dama xayaati li xayaati laayi allahu daaqilan janaa laayi ku koy wutal moroom xamal ni dof la kuy sikki sàkka ay mbiram yéeféer la ku koy romb di dem ci Yàlla ba ab yonentem kon du gis buur Yàlla li xayri rabbi wa li xayri muntajab yusaaqu man sahida fi faxtajab borom Tuuba borom barak bi rek Ahmadu Bamba den ba yaa ko fakk borom Tuuba borom barak bi rek Ahmadu Bamba den ba yaa ko fakk borom Tuuba xalam la rek ga jaadu Seexul Xadim yow rek këri si kaddu borom Tuuba xalam la rek ga jaadu Seexul Xadim yow rek këri si kaddu ku yor xelam yorub xolam dëkke xalam war nay xalam borom Tuuba mi dàqale ma tey jii ma wax li gën a yees yi dunya nanu ko daw moo gën a bon mooy fen yaa muy tudd daam di tudd gaay baax yi ñoom dunu daam te daam du ñoom nen tay muy tudd daam di tudd gaay baax yi ñoom dunu daam te daam du ñoom nen tay amul moroom li wóor na Yàlla buur bi borom Tuuba mooy sunu tool bi jebbi moo jëf ba yor garaatu Xaadimu Rasuul keneen du jëf ba ñëw fi naan Xaadimu Rasuul moo jëf ba yor garaatu Xaadimu Rasuul keneen du jëf ba ñëw fi naan Xaadimu Rasuul ku dul borom Tuuba bu jàppee bàyyi xamul ko baax xamul ko bon du tay yal na borom Tuuba defal nu xéewal yu bari lool yuy tax ñu jekku màggal defal nu wér fulal sunuy xat ca kanam borom Tuuba alin bëgg mooy am sa ngërëm
leeru Touba. naami allazi kafal xutuba ila biyuri samawayatu